toujours ci wàllu ñëkk yooyu li ñuy wax rubéole ak rougeole. rougeole mooy ngas bu njëkk amuñu woon solution sa doom day ngas nga dugal ko ci néeg bu tàng jër nëpp ko alors que yaramam tàng na ba noppi dañ ko daan gën a nëpp encore yaram di gën a tàng mel na koy togg bu yàlla dogalee mu jekk-jekk tisoo la ñu ne tisati na alhamdulilah kii moom rëcc na waaye li ci daan faatu kenn xamul mu toll nga xam ne xale bi day am ay picc ci kaw yaramam picc yu baree bari yoo xam ne ànd ak tàngooru metti léeg-léeg bët yi xonq cooy bët yi bakkan di sotti waaye amuñu woon pexe loolu daan ko nëpp ci tàngoor wi rek tey jii ñàkk wow tax na feebaru ngas boobu yaakaar naa ne gis ko jafe na trop toujours ci wàllu ñàkk yooyu li ñuy wax fièvre jaune mooy feebaru pays nag tey jii ñu bari ñu ngi jël naan lu nit ku siburu su chronique wala yenn feebaru res yi wala yenn feebaru cancer daal nit ñi naan dafa pays fekk payisul danaa ci dellusiwaat pays doomu jàngoro la boo xam ne bu duggee ci nit ki dafay yàq deretam mu di ko waral deret bu yàqoo dafay soppeeku ndoxum wextan moomee su delloo ci sa deret dafay mboqal saw yaram loolu mooy feebaru pays te feebaru pays quand même nekk na lu garaaw a garaaw loo xam ne dafa bokk ci li ñuy wax maladie à déclaration obligatoire nga xam ne man en tant que médecin awma droit gis benn kaw pays ba pare wàcc ñibbi sama kër fekk wóoru ma ne ministre de la santé yëg na ko fekk wóoru ma ne ministre de la santé bi yoreen ministère de la santé yëg na ko awma droit sax ñibbi sama kër dama ko war a déclarer di teel a jël ay mesures indi ay ñàkk commencé ñàkk waa dëkk bi yépp donc feebaru pays ni ñu koy waxee nii demewu ni amatul ci dëkk bi ba ma ko gëjee dégg man personnellement ëppale fukki at waaw donc feebar la yoo xam ne bis bu nekk ministère de la santé hôpital Sénégal yépp dañ ko defar rapport bis bu ne bala ñuy wàcc ne ko teykat am nañ nangami kaaw pays nangamu kaaw tétanos nangamu kaaw nangam ñu teel ci jël ay mesures am na yoo xam du xaar suba te ji ñàkk yi tax na feebaru pays boobu yaakaar naa dellu na ginnaaw bu baax a baax dem nañu ne ba gis na nag léegi canceru col buntu butin njurukaay bari na trop ci jigéen ñi ku dem hôpital daan teg fa ñuy faje cancer yi da nga ko fa gis mu bari fa lool te muy lu naqaree faj ndax fi mu nekk dafa làqatu ñi gis na ci àdduna bi daanaka lu ëpp ay ñaar téeméeri junni nit dañ ciy faatu par at te téeméeri jigéen yu ciy faatu yu nekk juróom-ñett fukki Afrique maanaam ci réew yu ñàkk yi lañ dëkk surtout Afrique ak Sénégal gi loolu moo waral te la waral réew tubaab yi bëreetu fa mooy ñoom commencé woon nañ ñàkk bu yàgg ñàkku cancer boobu ñàkku
téyewut day dem yoonam. am na ci ñoo xam tey jii ay médecins yu mag lañ ci tur amoon nañ diplôme yu kawe waaye seenu càggante dem na ba tax xam-xam romb na leen lu bare waaw ñu ngi ak titre ba waaye daanaka amatuñu xam-xam lañ xamoon lépp naaw na loolu tam bari na ci tubaab yi. moo tax du càggante rek docteur américain ba nee na wala docteur chinois ba nee na wala docteur français ba nee na rek tax nga gëm ko déedéet ñàkk woowu li ñu ci waxoon bari na trop mais daanaka dara du ci dëgg ndax yàgg nañ koo ñàkk ci réew tubaab yi bu ñu duggee Afrique yàggut ñu fexe ba dugal ñu information yoo xam ne daf ñuy décourager loo te xëy na sax loolu mooy tax mën naa am sax ay pexe la pour gën ñoo saxal ci sunu càggante daal ñu ñàkk wi de baaxul bu leen ko laal ba pare ñoom di ko jël ñun bu ñu ko ragalee di continuer ak suñuy feebar alors que ñoom ña ngi koy jëfandikoo ñàkk boobu tey gouvernement bi dugal na ko ci programme bi mu ngi doon jar bu njëkk ay 150 000 ay 100 000 am ñu ko daan ñàkk fii Sénégal di ko jëndal seen bopp tey ji dugal nañ ko ci programme bi ba xale bi am juróom-ñeenti at di xale bu jigéen mën nañ ko koo defal donc loolu effort la yoo xam ne gouvernement Sénégal yëngu na ci bu baax ci wàllu politique de prévention. mën nag léegi fas yéene dugg nag ci wàllu li ñuy wax faj donc bu ñu jógee ci wàllu fagaru googu fagaru gi sax jeexul nag dañ ci dikkaat ndax waaye dama bëgg liñ ci war a yokkaat muy lu jëm ci wàllu lekk ak wàllu naan wàllu sport ma denc ko ci fin bi ci comparé li tax fagaru gën faj ñu tënk ko foofu benn yoon yaakaar naa moo gën ndax ku nekk xam ne lekk lu baax moo gën yéen tàggat yaram moo gën kon jëruma ci xuus trop fi mu toll nii lu jëm nag ci wàllu faju dafa am ñeenti keno yoo xam ne daanaka moo yanu faj mi ñeenti keno yoo xam ne daanaka nit ki mënu ci lu bari nga xam ne da ko fay fekk keno yooyu la ñuy samp boo bëggee faj ñu la yéegal ci kaw nga faju ci misaal moom la ñuy wax ci médecine des déterminants de la santé benn bi mooy yow doomu aadama ni la yàlla bindee nit ku ñuul laa wala tubaab laa wala jigéen laa wala góor laa nit ku am yaram laa nit ku tuuti laa nit ku juddoo laago laa wala nit koo xam ne nii wér naa perek et cetera yooyu yëpp kon day loo xam ne dafay dugg ci faju ci wér-gu-yaramu doomu aadama te moom mënu ci dara li ñuy wax des facteurs endogènes nga xam ne yow noonu daal lu yàlla bindee fokk nga bàyyi xel ne lii moom ci sa wàllu wér-gu-yaram am na jeexital boo xam ne mënuloo ci dara loolu ci li tax nit ki mën a faju wér da ci am lu mu ci def beneen bi mooy yow li nga tàmma defal sa bopp ñun ñoo ngi nii tàmma toog ci suuf am na ñoo xam ne mënuñu ko am na ñoo xam ne dañuy def li ñuy wax sédentarité maanaam daanaka duñ liggéey dañuy tëdd rek dàkk fa kër gën a seet dañuy tëdd ku mel noonu su feebaree faj ko dara jafe ndax habitude bi mu am ci yaramam moo baaxut am ñoo xam ne duñuy yendal duñu fanaal ñi ngi daw suba ak ngoon jafe-jafe àdduna duñu noppalu duñu nelaw seen xel dalul kooku itam bu feebaree faj ko yooyu mu daan dund da cay feeñ bu baax a baax koo xam ne dafay jëfandikoo loo xam ne baaxul ci santé naan am ñollu tux cigarette di drogué wu yu mel noonu wala koo xam ne daal dafa xaw a sàggan di góor di sàggan lu ne mu def ko jaxasoo fee ci loo xam ne dëgganut yooyu yëpp dafa bokk ci li waral nit ki su wéradee léeg-léeg faj ko jafe fajam mën naa gën a cher donc les déterminants yooyu muy ñaari facteur bii da nga ni bindoo bii ci sa ni ngay dundee noonu moo tax sa wér-gu-yaram dépendre ci beneen bi ñetteel bi mooy système de santé bi nga xam ne moom lañ yor ci sunu réew ndax système de santé bi ñu yor baax na loolu nit ki su feebaree mënu ci dara ci misaal mooy yaa ngi fii Daaru Muxti am loola gàllankoor ñu bëgg laa jële fii ci ambulance yóbbu la ba Touba loolu nit ki mënu ci dara loolu kon ci sa wàllu wér-gu-yaram am na lu mu ci def ndax ba lay jël fii da la yóbbu lu ne mën naa xew nit ki mën naa ñàkk bakkanam nit ki feebaram mën naa yokk kon système de santé itam dafay loo xam ne ci kenn yooyu dafay jiitu nit ki balaa muy wéradi nga xam ne boo wéradee fañ lay faj naan yéegal ci ñeenti keno yi ci kaw nga toog fa mbaar moomu ñuy mbaar ci kaw ngay fajoo bu fekkee système de santé ba baaxul wala amul doole yaakaar naa faju dana jafe ndax bu fekkee da ngaa dund ci réew moo xam ne boo feebaree boo demee dañ lay toppatoo ba nga wér doo ko wax waxu xaalis
bokkul ak ki nga xam ne da nga dund ci réew moo xam ne boo duggee hôpital salaamaaleykum jëndal ticket boo feebaree ñu dugalee ambulance daw ak yow 100 kilomètres wala 200 kilomètres léeg-léeg nga wér di ñu wër ak yow hôpital Sénégal yépp foo dem awma place wala docteur bi nekk ko fi yooyu yépp kon day li ñuy wax déterminant de la santé muy loo xam ne nit ki war na ko xam balaa muy wéradi ndax su wéradi yi yooyu dana dal ci kawam te du ci mën dara kon fagaru foofu day daal di gën beneen keno bi mooy li ñuy wax facteur environnementaux maanaam anam bi fi ne ñu ngi dëkk ci dëkk boo xam dafa tàng lan la ñu war a def ba suñu dëkk climat bi xaw a sedd tuuti war nañ ci góorgóorlu mooy ni ko dagg garab yi di jëmbat ba pare duñu dagg lu bari waaye bu ñu dëkkee foo xam dafa tàng bu paree ñu jël suñuy garab di dagg rek ngelaw li di gën a yokk poussière bi di yokk tàngoor bi di gën a yokk bu yàggee wér dana fi jafe donc environnement aussi muy anam bi nit ki war na ko xam ni sama barab bii lii la yelloo fi ma dëkku tàngoor la dëkku jant la dëkk buy taw la nu may def ba taw boobu duma ko xañ sama bopp ndax garab yi bu ñu ko daggee ba mu jeex taw amatut taw day daal tuxu bu ñu daggee garab yi ngelaw daal di jege si ak poussière ak suuf bu ñu daggee garab yi itam ker daal di tuxu kon environnement dafa bokk ci liy jiitu ci wér-gu-yaram doomu aadama am na dëkk yoo xam ne ci yenn réew yi boo fa demee naataange ji fa nekk rek soo wéradee mën na laa faj boo duggee hôpital soo ubbee sa palanteer képp jàkkaarloo garab yu rafet ay fleur gis ay picc yu naaw ay jàmm jóob yu rafet yooyu loolu yëpp dafay am lu muy def ci yaramu doomu aadama ci wàllu fajam kon ngeen xam ne faju yombut ndax faju du rek mbirum koppar ndax réew mi ñu nekk nii di Sénégal am na ci yoo xam ne tey ji bu gàllankooree nit ki ci yenn barab yi bu yoroon ay milliards itam du ko tee faatu moo tax nga xam ne kon ku nekk rek war ngaa góorgóorlu sax ci faj mi gën a avancé bala yàlla may ay moyens sax nga dëkk ci dëkk comme suñu dëkk bii di daaru war nga cee góorgóorlu ci def sa doole pour que faj mi gën a jëm kanam soo mënee tabax poste de santé tabaxal soo mënee jënd garab jëndal soo mënee dimbali ku wér di dimbalil loolu yépp dafay yoo xam ne dafa war a jiitu ci am faj donc li ñuy wax les 4 déterminants de la santé muy kon yow ni nga bindoo xam ne noonu moom yàlla la ko bindee mënoo ci dara li nga tàmm def ci cadre liggéey ak looy jëfandiku sa système de santé wala fi nga dëkk sa gox na mel ñeent yooyu lépp looy faj dafay taxaw ba noppi faj ma doog a ñëw kon loolu suñ koy xool kon fagaru ga day daal di ëpp solo ndax ñeent yooyu mën na la gaañ kon tey ji ma dugg ci ñetteel bi ponk mooy kon fagaru moo gën faju ku comparé ñaar yooyu rek mën a xam ne kon fagaru moo gën faju buñ jëlee benn nit ki su fekkee dafa feebar dafay daal tëdd kon su doon liggéey mootul liggéey soo liggéeyul sa am wàññeeku dégg nga ba pare mën nga tëdd hôpital jëlee fa jàngoro lu ma nekk la say mbokk yalay seet si mën na ñëw hôpital jëlee fa jàngoro saa boo amee rendez-vous doo xëy saa boo def analyse wala rajo doo xëy analyse yi yéen lay defal ay piqûre laa kii lu ne ñu jël sa deret sarengal bañ lay jam kala koy jam bu sellul bu farluwul ci liggéey mën na laa dugal ci sa yaram jàngoro donc toog di xaar ba feebar donc dem di faju ji yaakaar naa ne foofu fagaru ko rek daal di gën beneen bi mooy faju itam boo ko defee léeg-léeg mën na bàyyi ci yow laago aw jeexital comme ci misaal ni ku am diabète ñu wax la na nga moytu lii na nga def lii defuloo ko respecté woo ko li jox ci conseil defoo ci dara nga am tànk buy metti def góom nga sàggane ko ba dem ba àgg fenn fi boo duggee ci faj ba nga dem ba ñàkk ci ab cër su boobaa kon faj ma jural na la laago joo xam ne sa ngir dund mënatoo ci dara foofu kon fagaru dafi daal di gën faj mi foofu de même que ki nga xam ne par exemple dafa daan siburu sàggan ba siburu bu njëkk perfusion yi dañ ci daan def li ñuy wax kinin boobu daanaka léegi duñ koy jëfandikoo bareetul boo tasee koo xam ne mënu ko bu baax mu jël perfusion bi yokk ko wala yow nga yàkkamte nga yokk perfusion ba mu daw vitesse bu bari mën na la jural ñaari yëf
sa sukkar wàcc ndax day wàccee sukkar nga xëm comme ku jabet ba mën la rey wala bu gaawee mu yàq say nopp ba sa dégg jóge fa daal di néew. donc bari na ñoo xam ne tey ji ci ay traitement jëlee nañ ci conséquences yu mel noonu dem ba seen dégg wàññeeku kon loolu tam nga xam ne kon faju léeg-léeg mën na indi ci nit ki jeexital yu doy war. comme ni ma ko waxee itam faj moomu dañ la jural ay perte ci wàllu koom mu bare su ma jëlee wàllu état na jël exemple ci tey toxum cigarette bu fekkee ne gouvernement dafa taxaw seetaan nit ñi di continuer di tux ba pare am li ñuy wax fumeur actif ak fumeur passif am na koo xam ne moom mooy tuxal boppam mais am na koo xam ne dañ koy tuxal mooy nga toog dend ak kuy tux mu lay xër fi ne ki ñuy xër moo gën a am danger que kii tux loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ki toog sa wet di tux di la sànni saxaar soosu yow yaa ko ëpp risque que moom miy tux alors loolu bu ñu ko xoolee ci wàllu état dong gis nañu Sénégal daanañ fi jaay lu tolloog 300 000 paquets de cigarettes par bis 300 000 paquets de cigarettes gouvernement pour décourager ñi tux te cigarette boobu li muy jar ñettam lay jar Maroc pour décourager ñi loolu ñuy tux taxoon na gouvernement bi ne woon day créer benn taxe def ko ci paquetu cigarette bi taxe su téeméeri dërëm ak publicité yooyu ñu def ay photo yi wane ne nit ku cancer bu ñàng ba pare ñu bind ci français ci suuf ne cigarette day joxe cancer wala cigarette sax day rey tey bu ñu jëloon ñetti téeméeri junni paquet yooyu ñu jaar par bis boo ci defoon taxe su téeméeri dërëm dong dana jural gouvernement bi 150 millions par bis loolu soo ko xoolee ci at mi ngi tourné ci presque ci 45 milliards nga xam ne tey day mel ne autoroute bi li muy génnee sax loolu da koy daal di ëpp alors que ala jooja ñi def ci cigarette bi dañ koy taal dong dañ koy taal cigarette bi defaruñ ko ma nga jóge bitim réew muy lu ñu importé li ñu am ci devise kus néew mu wàññi ko li fi dugg immigré yi dugal ko fi ci ay euro ay dollars dañ koy génnewaat mu nekkaat cigarette bu ñemee taal ko muy ay milliards yoo xam dañ koy lakk at mu jot mu indi jàngoro feebar yu bon yu doy waar ba pare yàq suñu jaww yàq suñu environnement parce que saxaar soosu dañ koy xeeb waaye mi ngi aju ci kaw asamaan si te saxaar yu bon yooyu cigarette di joxe ak saxaaru usines yi mooy dem ba àgg ci kaw asamaan si fu ñuy wax couche d'ozone muy foo xam ne dafa am xeetu ngelaw bu fa nekkoon boo xam ne moo daan tax ceneeri jant bi buy wàcc du mën a agsi ñun bu baax a baax ba moo daan tax dëkk bi daawul tàng yenn tàngoor yi saxaar yu bon yooyu ak yenn gaz yi daan nekk yenn frigo yi ñuy wax fréon daana waral couche boobu ñuy wax couche d'ozone dem ba bënn su bënnee ceneeri jant bi amatul lu koy segg mu ñëw directement ci kaw nit ñi ba dañuy jural tàngoor wu tar wi ñu nekkee tàngoor wi su baree bu yàggee dana jur ay mbënd jur géej goo xam ne day gën a yéeg di nangu ay kër bu yàggee itam dana jur yenn feebaru canceru der surtout rawatina ñi nga xam ne seen der dafa weex loolu yépp kon nga xam ne kon bu ñu sàgganee ci wàllu prévention mën na jural ëllëg ay conséquences yoo xam ne faj mi du ci am benn njariñ loolu misaal la ci bu ma jëlee cas bu mel ne feebar bu fi amoon Ebola benn waaye bu jógee ci benn réew dawee réewam ndax dafa tiit ndax gis na ñam fa dal ñëpp dañuy dee mu bëgg a sooy bakkanam mu dawee réewam dugg suñu réew benn jëmm boobu rek lu ñu def ci moom nag jar na ko ndax doomu aadama la waaye côté na Sénégal 150 millions téeméeri millions ak juróom fukk yoo xam ne nii dépensé nañ ko ci benn nit waaye tey ji bu daloon fukki nit ñaar fukki nit wala ab dëkk bu lëm nu Sénégal di mujjee ndax benn ña nga daan jëflanteel lu tuñ ñëw sa réew ndax Sénégal def na ko ba mu amee dafa daal tëj frontière am kon réew ma dafa daan jógee di ñëw ci ñi di ko jaay si fii loola dutu ñëw am réew mu ñu tëj ndax feebar musiba la ndax xaalis du fa duggati commerce amatut tukki amatul aji màkka yooyu yëpp day daal di bloqué te loolu càgganteeg wér-gu-yaram mën na ko indi ba tax nga xam ne kon mbirum santé du lu ndaw ndax benn cas Ebola boobu amoon Sénégal bu ñu sàgganoon te ji musiba bu rëy rëy la doon jur ci réew mi waxuma la ñi ci dee ci ay nit waaye liñ ci nar a ñàkk ci ay koom rek kenn xamul nu mu toll ndax benn jëm boobu rek loolu la ñu coûté woon 150 millions kon foofu fagaru dafay daal di gën fuuf faju
nañ ko bàyyi xel. nit ki nga xam ne dafa feebar itam dana dem ba jaay ay matériel am jaay sareetam bu dee ko nit ki ab sareet dong la yor doon ci koccaatu di ci for dara doomam siburu entré hôpital mu dem ba jaay sareetam. nit ku dem di leb bañ na ko ci porte plainte da koy gis ndax wéradi. nit ku dem sax ba tey la këram ndax xëy na soxnaam bi ko jural njabootam moo xëy am feebaru bu bon cancer du col de l'utérus war a coûter ay millions mu dem ba obligé tey la këram ngir mën a faj soxnaam yooyu yëpp kon day luy indi ndóol wàllum faju day indi ndóol ci réew faju moom day indi ndóol. boo gisee ñu naan wér-gu-yaram mooy tax am réew di jëm kanam booba faju taxul ñuy wax waaye fagaru ga moo tax ñuy wax moo tax ñu ne wér-gu-yaram mooy tax am réew mën a jëm kanam waaye bu dee faju moom day gën a yokk sax ndóol lu mënta ñàkk nag ndax nit ko su wér-di fokk mu faju waaye fexe ba doo wér-di moo gën. la ca gën a doy waar nag mooy wàllu dee ndax ki nga xam ne day fagaru yaakaar naa daanaka dorey nit. donc lu ñu mën a publicité ci ñàkk wi nii pikir ba nangam fagaru moom la muy lor nit bariwut waaye faju bés bu ne nit di faju jóge ca ñàkk bakkanam bis bu ne ñu gis ko kon loolu moo tax bàyyi xel la surtout que ñeente keno yi ma waxoon mi ngi fi te mënoo ci dara ne la yàlla bindee sa système de santé say comportement ak anam bi nga nekk ñeente yooyu yëpp day bokk ci li nga xam ne boo wéradee day taxaw dugg ci faj mi su amee su sooxee mën naa indi jafe-jafe kon bàyyi bu wéradi googu mën na jural nit ki dégg nga mu gën a tee far gën a ndóol far waaw te loolu danaa joxe ay quelques misaal su ma jëlee tey lu mel ne jàngoro yi siburu tey boo doon fagaru siburu lan ngay soxla ñun la sànke teel a tëdd waaw sànke bu ñu la ko mayee kon sa fagaru boobu ñàkkoo ci dërëm waaye soo ko doon jënd itam lu mu seer ëppul ñaar téeméer nga jënd sa sànke di ci fanaan kon fagaru nga siburu avant ngay tëdd lu mu la coûté ñun la dara wala ñaar téeméer boo siburoo siburu bu ndaw lu mu néew da nga ci ñàkk junni lu mu néew da nga ci ñàkk junni parce que soo demee ci poste de santé da nga fay ticketu 300 xanaa bu ñu la may ACT itam ACT boobu état moo ko jënd xaalis la te wóorul ne bu dee ba ëllëg dana kon ni di ko jënd mën naa mu jënd ba yàgg mu ne mënatuma ndax loo gis programme la dañu naan programme de lutte contre nangam bu ne mu yàgg programme bi jeex ñu bàyyi ko kooku bëggati da ngay fay da nga jënd paracétamol lu mu néew mën naa am da nga jël taxi pour dem hôpital donc loolu lépp siburu su ndaw soosé dañ la lekkal xaalis boo jëlee siburu boo xam dafa dem ba garaaw nag ba nit ki di wàcc yaramam tàng nga dem hôpital lu mu néew ne sa fukki junni moom dana dee waaw ndax la nga dagg ticket ay 2000 francs wala 5000 francs soo noppee rien que butéel su ndaw suñu wax perfalgan di seral saw yaram képp mën na jël ñeenti téeméer te danga ci soxla ba juróomi téeméer mën nga ci soxla ñett ci bés bi muy 7500 ñett ba ñeent war a jënd ay Sénégal fii li ñuy samp ci yaram bi dégg nga boole ko def analyse xool ba xam manqué nga deret wala déet def analyse xool ba xam ndax amoo sukkar wala déet ndax yenn traitement yi siburu yi bala ñu koy def foo mu wóor ñu ne amoo diabète ndax perfusion yi day ànd ak sukkar donc yooyu yëpp mën na la ko def fukki junni ci siburu kepp te moonte moment ba ngay ñàkk loolee mënatoo xëy mënoo gont sa dëkkandoo moom ma ngay xëy di liggéey ak wàcc ndax guddi gu jot mu takk sànkeem kon loolu lu jar bàyyi xel la. am na feebar yoo xam ne dafay dab nit ki lu mel ni li ñuy wax hernie wulde nit koo xam ne day liggéey doole wala dafay seere lu bari wala daal yàlla ko dogal ci moom mu xëy am luy gonflé ci poqutaanu tànkam ñu naan ko wulde su demee hôpital lu ñuy opéré la su teelee dem lu mu cher hôpital bu mën a dem lu ëpp ñeent fukki junni maanaam opération baag analyse yaag rajo yaag ordonnance yaag lépp mën naa am lu passe ñeent fukki junni waaye su fekkee daf ko yor rek léeg-léeg mu neew yi mu jël loxoom puus mu dugg di ko denc ay at di ko yar bis bu ko daaneelee def la ñuy wax étranglement dem ba fasu nga war koo jëlee fii jël ci ambulance daw ak moom ba ci hôpital bu mag dégg nga yàlla nga fa fekk docteur bu mag ba mu war ko opérer mën nga opération mën nañ fekk am lu yàqu ci butit ya ñu war koo dindi sofale su boobaa malade bi dana ne ba wér waaye mën naa am dana toog ñetti fan ba ñeenti fan yoo xam ne du lekk du naan dana tëdd hôpital juróom-ñaari fan lu mu néew te su paree ci faj ma dana ci ñàkk lu mu néew ne juróom benn fukki junni ak lu topp
lu mu néew néew mooy hôpital ba gën a yombi frais dana fa ñàkk juróom benn fukki junni ak lu topp téeméeri junni sax mën na ci am kon loolu yëpp loolu ba ca da bàyyi xel la nga xam ne kon ci wàllu fagaru itam teel a jug dem hôpital da cee bokk ci loolu kon ci dernier ponk bi may waxtaane dellusiwaat ci yu bari yoo xam ne jaaru nañ ci mooy kon dañoo war a taamu fagaru gi balaa faj di jot am na yu mënta ñàkk nag yu dam nit ki kon wàllu prévention fagaru googu ne si def li naan connais-toi toi-même xamal sa bopp yow sa bopp xamalal sa bopp boo xamalee sa bopp rek da nga am jàmm mooy man nan laa bindoo dama bokk ci famille boo xam ne dañuy am yaram kon lan laa war a def ala kulli alin danaa am yaram damay fexe ba attan sama yaram tàmmal ko dox tàmmal ko waaxu ba attan ko loolu nga gis koo xam ne ci yeneen réew yi mel ne américain yi basket day peese téeméeri kilo ak juróom fukk di daw di tëb kooku poids bi yàqalu ko dara parce que dafa xam boppam tàggat ko ba attan ko donc am yaram du problème bu fekkee bind la waaye da ngay fexe ba attan ko wala yàlla bind la ci nga nit ku ñuul kee nekk tubaab yow nga nekk nit ku ñuul da nga war a xam sa bopp tey doomu aadama yi nit ku ñuul dañu mel ne ku ko xaw a xeeb waaye pour moo ne bu ñu ko dee seet ci wàllu médecine day nit ku ñuul mooy ki nga xam ne dafa mat sëkk mooy 100% ku dul nit ku ñuul rek am na loo manqué bi ma joxee misaal mooy mélanine bi nga xam ne lu suñu borom def ci yaramu nit ku ñuul la ba moo waral ñu ñuul mélanine boobu moo ñuy aar ci ceeñeeru jant bi ba duñu mën a dara mélanine boobu nag moom la nit ñi weex ñi amut ba ma waral nit ku weex su dikkee ci fu tàng foofu am jant comme ñun ñi bu fi dëkkee bu yàggee dara mën naa soppeeku def cancer bu bon bu ñuy wax mélanome ndax balatu mélanine boobu moo tax cancer boobu tudd mélanome tey cancer boobu boo demee réew tubaab yi mel ne Suède la mu fay rey kenn xamul toll ay junni nit te ñun fii Sénégal man mi personnellement li may recevoir ci cancer bari na waaye ba ma duggee hôpital ma la fausine tey fukki at ak ñaar ci ren daanaka ñaari cas laa ci mas a am ci ñooñu mu dal ñépp ci deru weexu tànk bi la leen dal fu weex fi ci ndëggu li fi ne nit ku ñuul saa bu koy dal foofu la koy dal der bu weex bi ci loxo bi wala ci ndëggu li parce que suñu borom dafa def ci ñun mélanine boobu nag moo ñu aar ci ceneeri jant bi ba du soppi suñu der waaye léegi nag kon lu waral nag kon ñi dem bay soppi suñu der di xeesal kon kii xeesal xamul boppam yàlla da ko def 100% muy rey ka nekk 90% boo teggee mélanine boobu ba daal di weex su boobaa yow ak tubaab bi yéen a yem alors que yaa ngi dëkk foo xam ne jant baa ngi fi bu dalee ci kaw der boobu bu yàggee mën na jur feebaru cancer ci kooku di xeesal boole kooku nag yeneen yi nga xam ne xeesal boo koy indi yàq ay rein indi ci yow diabète yàq say bët ak yeneen mbir waaw kon loolu nit ki war na def ndànk ci loolu kon xam sa bopp am na ci solo ci wàllu prévention beneen bi mooy li ñuy wax régime équilibré danañ faral di ma laaj léeg-léeg ci WhatsApp bi ne ma docteur dégg naa ñi ne jinjeer baax na ñi naan la docteur dégg naa ñu ne laaj baax na ci tension ñi naan la docteur dégg naa boo boolee lem ak laaj boole ko lii baax na day faj laa léeg-léeg su ma ko nit laajee damaa ko loolu lépp dëgg la ndax ñun ay jurit lañ li ñu war a xam mooy suñu borom subhanahu wa ta'ala lépp lu mu def ci kaw suuf muy gàncax wala loo xam ne ak jur la borom bakkan mu daganal ko ci ñun daf ñuy faj daf ñuy dundal amu ci lenn loo xam ne daf ñuy lor li ci am nag mooy nit du xër ci dara nit da ngay yamale waaw da ngay balancer ndax sukkar li muy neex soo ci jëloon kilo sukkar ne ko secc naan da ngay daal di xëm ci saa si waaw kaan yi neex na lool ci lekk nga def ko ci mu daal lay jox appétit nga mën a lekk bu baax waaye yaakaar naa boo tibbee kaan yi ba sa loxo fees nga mëq dana demee neen te loolu ci lépp la doomu aadama moom yaakaar naa ni ko yàlla bindee mooy dafa war a digg doomu ndax dana digg waxtaankatu diine yi di wax ne dañuy suñu borom dana julli leen bu ngeen jullee ba noppi tasaaroo leen donc néew doomu aadama toog leen di julli rek continuer santuñu ko dafa laaj ñi am waxtu ñu julli am waxtu ñu liggéey dégg naa waxtaan ci diine itam ñi ne yàlla dafa ñu jox guddi ngeen ñu dallu ak sutura kon nelaw daf cee bokk
néew ñu deneen fanaane julli tous les jours bu leen ci tëbal benn bis am na ñu ko yàlla may xëy na waaye du ñëpp boo ko mënul nga di ko def nag yaa ngi lor sa bopp. bu leen fàtte ngeen abonné ci chaîne YouTube bi te ngeen bës cloche de notification su ko defee bépp vidéo buñ dugal ngeen mën cee jot.